yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. asalaamaaleykum Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant ñuy waajal nag màggalu Seexul Xadim gi rek di ñaan yàlla yóbbu ñu fa ci jàmm ak salaam ñu fekke ko ci jàmm ak salaam ñëpp wér ci jàmm ak salaam fi mu nekk nii daal soxna Codé Ila Touba nag. léegi Ila Touba na ñëpp takk jóg fa dëgg yàlla yow sunu mbokk yi foofu ñoo ngi noonu tey nii ci waree fu jigéen suñu émission boobu ñoo ngi doon wax nag tey ci àqu dëkkandoo ca la ñu yemoon ba tey duñu bàyyi ndax ku dem Touba xam ne fi mu nekk nii ñoo ngay wàcc génn sa néeg di bale mbedd ya set setal nga jolli lépp ci Seexul Xadim rek kon yàlla ñu yàlla fayal seen Touba Mbàkke ndax lii lépp moom la ñuy wàcc rek nag Adja Codé duma xalaat kii bi rek kàddu gi rek nga dem. waa Nouvelle Vision TV 313 maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp nuyu suñu mbokk internet yi ñu te sama mag dëgg du neex ñoo ngi jëm di safar te suñu dëkk bu tedd ba dëkkub Seexul Xadim waaw yal nañu yàlla may fekke tal amiin yàlla bu accident am yàlla bu kenn loolu yàlla bu kenn feebar amiin maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ñu nag aminta ñii nag dëgg du neex di waaj màggal gi lii daal laa wax nan waaj nànk dem fa Touba Ila Touba rek dëgg du neex Ila fa Jannatul Maxwa ma ne ko Ila Touba yow ko Jannatul nga jëm waaw man Jannatul Maxwa laay man nag maa nga jëm ca Ndindi nag maa nga jëm ca Makarimal Axlaaq yow ca sëñ Abdou Karim sama waaja boo koy bàyyi sëñ Galas Ndindi borom indi 21 kii dagg bu mu gàcce si Ndindi kooku fa la ñuy takk jóg dëgg yàlla ak yonent bi ndax suñu télé bii nag dañ ko faa bëgg a yóbbu lépp ci dëkkandoo maa la wax loolu yóbbu ko ci yóbbu ko fa nag bu ko defee mu def ci ñaan Sénégal jëm kanam bu ëllëgee ñu bokk ci bu ëllëgee nag ñu bokk ci milliardaire sëñ Karim yi ñëw ci màggal gi di ci def di dindi di def ak dindi ñun daal loolu lañ bëgg daal fa dëgg yàlla yàlla na ko yàlla defal amiin amiin di jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye aminta dañoo nekkoon ci àqu dëkkandoo ñu waxtaan ci bëkki démb waxtaan ba am importance moom la ñuy ñëwaat rek wax la ñu leen dëkk bu mel ni Touba boo ko xoolee da ngay xam ni foofa ñi fi ne ñëpp a takk ba dëgër ñun gan ñi bu ñu demee une semaine avant ñu wàcc seen i lal génn seen i néeg lal jox ñu seen i néeg boole kook di daw duñ la wax lu la warta wax duñ la wax lu la naqari vraiment waay wallaay nga xam ne daal amita daal boo bëggee dégg-dégg réew mi tam ñiy baax a ngi baax Codé ñiy baax a ngi baax te nee naa leen ko mel ni Serigne Touba nag bu wootee ñëpp dina waroon a baal li ñu def te dem te yàlla tax ñëpp àndandoo rek nga jaajëfal Serigne Touba ndax tey nit ñi mën lépp moom la ginnaaw yàlla suñu borom kenn du moom waaw kon yàlla yàlla fay Seexul Xadim amiin amiin waaye di gërëm rek waa Touba ñun tamit ñuy wax rek ni ñun gan ñi rek bu ñëwee yeewu béy ndax nag koo ñëw une semaine à l'avance mu génn néegam jox la génne armaaram jox la nga fat say bagage taal ay kilimam nga tëdd ràccu kon nag boo bañee àq nag boo fay jug defaraat ko ba mu rafet nag defaraatal ba mu rafet mais na nga ko fekke woon te ni ko jaajëf boo amee sa complet yóbbul ko boo amee sa teranga yóbbul ko Touba defe naa fa la yëf sa fa la yëf yëf baax waaye nag cadeau dafa doon loo xamante ni kenn du ko xeeb daal ba tax na Codé daal nañ ci bàyyi xel nañ ci bàyyi xel nag ndax ki nga ñëw mu génn lépp jox la kooku daal jar naa delloo jukkal da nga bañ ko yoreel benn àq boo fa jugee boo taasalee dara bam jigéen nga fete ko ci omo ba mu set weer ba mu wow lemaat ko na mu la ko joxee woon nga tegal ko man daal defe naa civilisation weesootul ñoom de duñ la bàyyi sax nga def ko voilà ndax ku xam mbàkke xam ni ñoo gën a lewet ci àddina waaye na nga jàppee sa kër nga jàppee ko gën ci àddina waaye boo ñëwee rek comme ni nga doon def sa kër nga def noonu doxalee ko noonu ngeen ñëwee ñoom duñ la nangu nga bale duñu nangu nga fóot duñu nangu nga paase duñu nangu nga def dara waaye comme ndax ñoom gan boo déggee ñu naan gan gënu neex Touba moo tax gan ganale waaye comme ba bañ ne noo ko leen ko luñ jàpp nga jàpp ca rek
yow bañal ne noonu rek na ngoon lu sa moromu jigéen jàpp nga jàpp ca jàppale leen te yàlla tax waaw mu gën nga dem mais bu nekkadoo lépp di la fekk fa nga nekk man loolu man rafetlu naxtaanante rek ndax xam nga màggal moom li may wax chaque jour tegg nañ la lépp daal nga dem màggal moom warul woon nekk sax une fois par année dëgg la une fois par année moom dafa ndaw dafa waroon a nekk chaque 6 mois ndax màggal koo gëj a gis da nga koy gis bernde ba jolli foofa daal Touba daal tubaarikàlla kon da ngay ko xam ne li ñu sëñ Touba defal fi mu nekk nii lim ñu may dootu ko nangu ilaa yow mi diini mukk nee naa leen lu ci mel ni safar gii ñu nekk rek waa Dakar di ko essayé barke yàlla ak yonante bi foo mën a dem ci hôpital yi dermato dëj na ndoxum siti kaaba dañ ko fa si ñu mukk parce que dootoo lekkati jën mais xanaa ndawal rek ngay lekk xanaa xam nga màggal am te sama mag di màggal bu jub see baa xam nga di feebar dañuy rànd de ba xam nga li safar sëñ Touba li ma la wax di lekk yàpp di naan meew sa xel di dal ñu commencé ko ci pitax ba ca gileem waaye kenn du Cheikh Khadim Sa kenn du moom yal nañ ko yàlla fayal yal nañ ko yàlla fayal ku mën ci àddina gën gi fay dëgg du kenn du sëñ Touba Touba yi nag ñu yeggee ci àqu dëkkandoo gi rek nouvelle vision doon wax rek ci wareefu jigéen rek ci nañ delloo suñu bopp maytu tuuti àq yi nag kon waaw ndax loo xamante ni di ko def sa moromu jigéen te da lay leer ni yow loolu siidewoo koo dindi te mu dalal la gërëm fa dëgg yàlla ak yonent bi yaa ma gën a xam waaw loolu moom dëgg la ngay ndax Touba moom boo ñëwee dañ la sax néeg a xool waa koy bi ñu bëgg la ndax wàcc seen lépp jox la barikàl la ñoom dañ leen a yar xam mbàkke xam ne ay nit yu yaru lañ ay nit yu sedd yu neex a nekkal mais ñun ñuy jigéen bu ñu demee nañ defaraat suñu toogaay nekk nit bu ñu yeggee duñ fa nekk di def dara loo xamante ne bu nekk nga dugg ca duusee naan yaa ngay sangu waaw yaa ngay te keneen yàkkamti duus yàkk ndox xëy na sax foofa sax Touba day tàng am naa tàngaay ba sax mooy waral sangu baak ñoom seet waaye ñun daal nañ defaraat suñu toogaay ci ay màggal ak ay gàmmu rek ci ngay xamee nit ku yaru wala nit ku yara di ko nañ gën a defaraat toogaay àdduna amul solo dëgg du neex buñ demee nañ def ba mu baax ñun suñu kër fii ci Jannatul Mahwa mais teew ren dañuy dem kër Sëñ Abdou Karim non ñoo ko ca mbir mi ànd ak nouvelle vision TV 313 waaw ñu demee waxtaaneek ñëpp dëgg du neex man daal loolu rek laa leen di dolli su ngeen yeggee gën leen a defar toogaay yi gën a firi kafooree màggal moom yàggul te it ganale waaye nag ganale mun toog di yeewu bëyee nga si banaaru laay la di yeewu bëyee di ca teg musiba la dugg ci toilette jàmbur def ca loo xam ne borom sañu ko boo paree teg ko fa nag fa dëgg yàlla ak yonent bi te mënoo koo dindi da dem àq nag koddu da dem àq nañ wax nag tamit ci loolu dañu wax ci loolu ndax ñun ñëpp ay jigéen lañu waaye di nga ci dugg douche jàmbur mu leer na ne borom sañu ci lii nga def fa loo xamante ne pare ba ko fa dem loolu tamit ñaaw na nga dugal sa doom ca douche ya pare dindi kuus ba sànni ko fa yooyu yëpp dañ koy gis ci Touba da di àq nag da di àq parce que àdduna nag sell ak set nga bëgg a ñaan lu yàlla nangu da ngay def ni nga fekk si ni nga jàppee sa bopp nga jàppee ko waaye ñëw ba ci ëttu borom Touba boobu di ca def ci loolu man rafetloo ma boobu jigéen bu koy def kon nag nañ jëndal suñu bopp ñun moom ñun waa Jannatul Mahwa moom suñu problème mooy suñu lépp dañ koy teg ci yoon suñu kër ak cant rek la ñuy nekkee. jeex na màggal la see ñaari fan la ñuy cant ba moom ñaari fan. kenn ku ci nekk ñibbiwaat sa kër. tubaarikàlla may pëtëxlu di nuyu sama Mbacke Fall mu maam Mbenda. mu soxna maam Bambi. la ñaanal maam booy yàlla guddal sa fan sama yaay ndey ko du cuun ñun dañoo am kër Jannatul Mahwa mais tubaarikàlla doo jàmbat dara. lépp nga tege di ñaanal ñëpp yoonu jàmm ak salaam. amiin yaa dëgg lu neex. amiin yaa ñu demee ñu gën a defar jikko yi. amiin yaa ndax jikko moom li may wax rek naqariwu la defar kenn ku ci nekk ni nga mel sa kër. waaye tamit boo génnee sa buntu kër xam ne lii nga mel sa kër du nekk lu nit ku yiw dindi ko ba mu set nga teg ko ne boo yeggee fa nga jëm ndax nit ku baax day am royukaay ne nii su ma ko doxalee dinaa war a mel nii. ñu defee ko noonu. jeex na ñun ñëpp ay jigéen bañ a toll. waaw toll baaxul. ñu sóor nag suñu dëkkandoo yi ci Touba. ña ñuy fekki. waaw ña ñuy fekki. ña ñuy fekki du ñoom ñoo ñuy wax dara. déedéet. du ñoom ñooy gis lu la naqari ci yow sax ba wane kanam gi war a dara. déedéet. waaw ngeen ñu gën a yaru suñu bopp. dëgg yàlla xam nuñ koy doxalee àdduna amul solo lépp fi lañ koy bàyyi dëgg lu neex
màggal nag dëgg bu neex nag am itam may wax ak yow de. màggal Ila Touba. dara du Touba. instant bi dañoo sàjju takku ne bale. waaw man ñun ñëpp Touba bu ñu jubee màggal man wàcc naa amin te damay mel ni ku ne àjjana bi ay. man damay fulankaaru. man damay fulankaaru fu ma dal baax na. fi mu nekk nii ñuy wàcc nag ci kër sëñ Abdou Karim Mbacké googu ma la doon wax. incha allah nit ñi. tubaarkàlla mu bàyyi ñoog doomam ji ci unité 21 sëñ Galas Mbacké. muy dagg buumu gàcce yi nag si dini sama waajooju. jàmbaar yi soxna Ami Collé. ñuy wax nag ñang buuna ñoo ngi ñëw dal seen kaw. fa dëgg yàlla ak yonent bi ñëw ak suñu yóbbal ak suñu sëriñ toog ak yéen ba mu jeex tàkk rek. di ñaan luñ fa ñaan nag yàlla na ko Seexul Xadim. amiin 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 bépp tiis bu ñu yóbbu. yàlla na ko Seexul Xadim faj. amiin amiin bépp lépp lay faj. bànneex bu ñu fa yóbbu yàlla na ko Seexul Xadim ful. ci kàttanu yàlla ak yonent bi gën a yóbbu suñu télé bi ci kanam. waaw te sama mag ji. ci kàttanu suñu borom te kuy dem na. na nga def say mesure barrière na la topp masque cher gel bi ñuy raxasee suñu loxo yi cher ndax nit mën naa am microbe te du ko yëg mais boo amee gel alcoolisé topp say loxo takk sa masque tagam sëñ Mountakha mi ñu jiite moo mën a takk sa masque takk maskam ñun ñëpp war nañoo mën a takk suñu masque ndax nag jóge Touba kaa yi yokk loolu suñu gàcce la du mbégteem safar daf ne dañoo ne ci mbégteem safar mi nañ leen jël suñuy mesure barrière te nag yàlla soxorul sax kon dafa mel ni Touba mi wàññeeku nag. waaw si yàlla na gën a wàññi Touba kenn dafa yóbbu dara am déedéet Touba na ko yàlla gën a wàññi coronavirus bi daal moom kay ku koy amit waaw boo ko dee am ba comme mënta ñàkk xam naa ni Dakar lay ci yoon wi nga koy jël jam ñaajo la lay xaar jam ñaajo la lay xaar suñu borom fa nga koy man gën a régler ku ci am looy xool ci sa yaram médecin yaa ngi partout à Touba boo demee ñu xoolal la sa yaram di jënti la sa yaram bu fekkee dangaa am feebar bi ñu am na fuñ la war a teg li jënti la bu la leeree ni laal nga microbe sax nga jël sa saabu médecin yaa ngi nga jël sa saabu ñu wax ci télé bi di expliquer fi ñuy nekk ak ni ñu koy doxalee na leen gën a defar toogaay yi daal suñu mbégteem safar mii ngalawaay bu kenn jóge Touba ñu kaay di yokk yal nañu coronavirus bi xaar jam ñaajo waaw seen munta bañ a dem Touba yal nañu xaar jam ñaajo rek kenn bañ a jëlee kaa Touba ndax daal nag Seexul Xadim woote te nag dafa mel ni dafa war a neex nag kon su ma ko def neex na ba pare neex na ñuy tàggoo nag tàggoo bu dul tàggoo nag ñaan yàlla yóbbu ñu ci yoonu jàmm ak salaam amiin amiin ñu fekkante fa ak nit ñi ci jàmm ak salaam coronavirus bi gën a puus yàlla ji ëpp yàlla ko yóbbaale ndax nag kaay wàññeeku na nag te bu yàlla dollee nag ku jël waaw coronavirus day dem waaw yàlla baax na comme ni ko Adja Codé waxee rek dëgg yàlla yóbbaale masque yi yóbbaale détergent yi yóbbaale saabu yi di def nu mu tudd xaw ma nañu ko waxee écart bi ku ci nekk bañ a yóbbul sa borom àq bu ko defee ci kàttan yàlla ak yonent bi ñu màggal ko màggal bu neex yàlla teg ñu ci yoonu jàmm ak salaam tënk accident yi yàlla boo ko accident ñëpp dem ci jàmm ak salaam ñëwaat ci jàmm ak salaam te lépp luñ fa ñaan yàlla ko suñu amiin amiin jaay na bi Moustapha faj aajo biir yi ak biti yi waaw ñuy ñaanal rek suñu télé bi gën a dem ca kanam rek amiin amiin waaw waa nit ñi dañu xaar ndax nag sëñ Abdou Karim a ko war a moo ci war a def ay dog te kooku moom lu mu laal mu jëm ca kanam bala Isaac Maram yàlla nañu yàlla tasaleeg moom ci yoonu jàmm ak salaam ñuy kontaan rek nag ñuy kontaan rek di ñaanal ñëpp fii ci cité nationale bi lii ma dëkk man Aminata Diop ñaanal na bépp fans bu fi nekk ba pare kon du sepp woote la ci safar gi ñu nekk kon du suñu vue yaa ngi mel ni maanaam daytaal yi kon du kanam la jëm kon du nekkatu ñun àll bi yëpp a ñuy bëggee kon nag ñu gën a kontaanaat rek di leen wax émission baa ngi noonu waree fu jigéen a ngi noonu gën leen a aimé rek yéen dootoo leen ko defee def seen i commentaire abonné li leen neex ak li leen naqari abonné nag di def seen i commentaire li leen neex ak li leen naqari tàggoo nag tàggoo rek dama ko fi yàlla yàlla wane la waat ci jàmm ak salaam rek Ila Touba jërëjëf Seexul Xadim Sawa am na sama mag ci ñoo ngi tàggoo bu dul jeex kenn ku ci nekk moo ngi lay ñaanal du fan la ñaanal wér ñu ne ci prison yi yàlla na yàlla génne leen ñu dellu si waat ci seen i kër ñu ne ci hôpitaux yi yàlla yàlla fugg seen bopp bañ a tëral kenn suñu mbokk internet yi bégg nañ leen de bégg nañ leen du wér a wér a wér
waaw di leen wax rek di leen diw yi ñëwaat na ak savon yi ku ci bëgg 78 480 08 29 78 480 08 29 ci bëgg rek soo wootee ci kàttanu suñu borom livreur baa ngi tege dinañ la ko indi ba fi nga nekk di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér yoonu jàmm ak salaam barke Alaaji Fàllu kenn ku ci nekk loo jug di ko uti ci màggal gi yàlla na la ko suñu borom yombalal barke borom màggal gi ñëpp am jàmm yëf yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance